li teg si moto bi xonk bi ci ginnaaw Tidiane Faye lañ jàkkaarool bàyyi ko Lamsar ànd ak waa Lamsar gis naa fa Comensi gis naa fa Taxadi Balla Gaye Junior gis naa fa Bul Laal Abu Ndiasse ndeysaan ak Fils de Max waaye kii di Kewel ànd ak waa Bawal ànd ak Bata Jonnu ànd ak Cheikh Anta ànd ak BMW ànd ak Yanda ànd ak képp kuy mbëri Bawal ak Mbaye Diouf ndeysaan la grand champion Kewel mépp na génnaat waaye Kewel xeex mooy avantage am Tidiane Faye jàppante bi mooy avantage am ndax bërekat la ndeysaan Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane Faye Kewel door na génnaat ragal naa buñ jàppante mu jeex ay bërekat lañ waaye Kewel defet interdit moom Kewel ndeysaan Kewel Tidiane Faye fii ci arène nationale journée Assane Ndiaye Baol production ndeysaan attention Kewel door na coup bu dal door na coup dégagement attention Kewel xeex mooy avantage am Kewel door na génnaat Kewel li la war a bëre moom ndeysaan attention Tidiane li bëggoon am na ko jàppante la bëgg moom Tidiane Faye jàppante la bëgg moom Tidiane Faye Kewel da ko su relance jàppante moo koy arrangé attention Kewel door na Kewel door na mbaa du am door mu daanu Kewel door na Kewel door na Tidiane Faye génnaat jege nañ saako yi ñoom ñaar Tidiane Faye moo ñu woon ginnaaw Kewel lañ jàkkaar lool ndeysaan Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane Faye Tidiane Faye Kewel attention Kewel door na ko bu dal génnaat jël na ko luy xew ba du fa jeexee Kewel jàpp na ko bal na ko ci kaw Tidiane amagul ngemb lay wër Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane a ngi bëgg a jàpp ndeysaan Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane Faye professeur ak élève la ndeysaan Tidiane Faye Kewel fii ci arène nationale ak Assane Ndiaye Baol production ku ci nekk jàpp nga sa ngembal morom ku ci nekk am nga ñaari loxo ci ngemb ku ci nekk am nga ñaari loxo ci ngemb Tidiane Faye à gauche attention zongole Kewel nga bëgg a zongole Kewel da koo bëgg a buddi wala zongole Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane Faye ku ci nekk jàpp nga sa ngemal morom ku nekk jàpp nga ndengeñ Tidiane Faye Kewel di ñaari ndaanaan ku ci nekk am ci loo jógee Kewel perte combat am diggante mag ñàkk jariñu Tidiane Faye am ndam ci kaw Alioune Seye numéro 2 wala Alioune Seye Junior ndeysaan lamb jaa ngi noonu Assane Ndiaye moo ñu fi woo njiital Baol production attention Kewel a ngi jéem a takk wala boog caxabal attention da ko bëgg a zongole Kewel da ko bëgg a zongole
Kewel da ka bëgg a zongale ndeysaan ku nekk jàpp nga sa ngembal morom bëre nañ 5 minutes 30 secondes ndeysaan attention Kewel attention Tidiane Faye le professeur ak élève bi ndeysaan Kewel a ngi door attention fàq na ko da koy rëb Tidiane Faye fàq na ko lu mu def caxabal Tidiane Faye lu mu bëgg a def jargandaloog moom jinne la Tidiane Faye jinne la bërekat la bëre ngi ci bopp bi moom Tidiane Faye man Kewel su ma doon moom du ma bàyyi xeex bi daa waroon a xeex daa war a continuer jàppante bi baaxul ci moom Kewel daa war a xeex jàppante bi baaxul ci moom Kewel Tidiane daanu bërekat la ndeysaan Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane Faye Tidiane Faye def na fi jargandalu bu rafet ndeysaan faax ko mu rëpp ndeysaan Tidiane Faye Kewel combat baa ngi noonu arbitre ate na lu xew